Top. Ok, on y va. Sëñ bi nuyool. mbokk yi asalaamaaleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. santal yàlla. alhamdulilahi rabbil alamin. dooleel. alhamdulilahi rabbil alamin. une dernière fois. alhamdulilahi ala kulli xaal. julil si gën gi mbindéef. wasalaatu wasalaamu ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. tur bi. seen mbokk Oustaz Oumar Sall. démb da nga wejj li nga waxoon. weddi du ragal. su ëllëgee daa ko waxaat. déedéet. da nga waxaat Tijaan dara. déedéet. Ça c'est bien. soo ko defatee maa lay defal bagage. loolu tiituma ko. La ilaha illallah. ba nga xam ne li nga wax ñi ma woo si loo si wax. waxuma loolu. Allah. ki doon xas Tijaan du yow. déedéet. Et toi, ton gras bouche là. toog nekk mbooloo sànni benn affaire ñëpp dajaloo toog di gën gauche droite Allah non sëñ bi lii folo c'est du folklore bu la naqaree deewal mais folo. waxi dof boobu. kii wax li du yow. loolu sëñ bi kenn moomu ko ku ko jël yaa ko tegale sa bopp. da nga gis kuy leelal malaan di wasifa ku dul Tijaan. ñii def allah allah ci jàkka yi bëri na. ko waxul dëgg. ñan ñooy cëkkal. ay ibaadu lañ. ñuy guddal si kim. ay ibaadu lañ. kon tax na ngoon ñuy wasifa ay Tijaan lañu. li nga wax ne naqari na ma lool. fenkat nga. xam-xam moom amoo ci dara. waay sëñ bi yaa ñeme yàlla te mën a kàcci waay. sa xam-xam moo barewul. dara xamu ko. am na yoo xam ne kaña rek moo koy def. yow yaay kaña. lu ñuy woowee biddaa. loo xam ne yonent bi defu ko saxaaba yi defuñ ko loolu la ñuy tuddee bidaa. kon di whatsapp. bidaa la. yor téléphone def ci alxuraan di lire. bidaa la. seetaan YouTube. bidaa la. seetaan TikTok. bidaa la. wut avocat bu lay layal. bidaa la. motul leen loo wax foofu nga daanoo. yow fi ne boo demoon l'hôpital lu ñu la njëkk a tere mooy ay wax. Merci à tous d'avoir suivi cette émission. À la prochaine. Abonnez-vous et j'aimez. C'est tous. C'est tout. Ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tous.